12 37. Adresse mail sunupipletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel. mbokk yeeg xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Sunu People TV ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru internet bi nag bi ñu ci seetlu diggante démb ak tey mooy ci mbirum Soumboulou Bathily ba tey ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom moo di borom këram di Abdoulaye Diop Khass moom mi nga xamante ne célébré nañu seen mariage jeudi bi ñu weesu waaye nag gannaaw mariage bi def ci am benn polémique boo xamante ne doxoon na ci mariage bi mooy Soumboulou Bathily moom dafa taxaw ne moom mooy première dame waaye site yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ku ci mel ni Sans Limite bindoon ne Soumboulou Bathily a été roulé dans la farine ci la ñu wax ne sax ndekete ki nga xamante ne moom mooy di Abdoulaye Diop Khass dafa amoon aawo avant Soumboulou loolu nag ñu bëgg ci indi ay leeral ndax nag xam ngeen ne beneen site bi di Afrique 4 Média dafa xëy daal di fësal benn photo boo xamante ne mu wane ne Abdoulaye Diop Khass mu toog ci benn fauteuil am ak ndaw su toog ci wetam ndaw si nag ñoom ñu bind ne voici la awo de Abdoulaye Diop Khass ci loolu nag laa leen bëgg indil ay leeral ci photo boobu nga xamante ne ndaw si toog na ak kooku di Abdoulaye Diop Khass photo boobule kooku du ki nga xamante ne moom moo di awo Abdoulaye Diop Khass comme ni ko site yu bëri bindee photo boobu ki nga xamante ne moo toog ci wetu Abdoulaye Diop Khass kooku jabaru ki nga xamante ne moom moo di rakku Abdoulaye Diop Khass la te bi ñuy photo boobu noonu bis bi nga xamante ne rakku Abdoulaye Diop Khass boobu mu ngi tudd kii di doomam ngénte la woon moom bi nga xamante ne Abdoulaye Diop Khass ñëw na di toog si la rakk ji jug ci fauteuil bi daal di koy xajal ngir mu mën a photo ak soxnaam boobu nga xamante ne moom lañ doon tudd ci bésu ngénte boobu noonu loolu nag moo indi li nga xamante ne moom moo di ji xijaaxa ba yenn site yu bëri daal di reprendre ne kooku mooy aaw Abdoulaye Diop Khass waaye nag li nga xamante ne moom moo leer ci photo boobu te wóor mooy photo boobu noonu kooku du aaw Abdoulaye Diop Khass kooku jabaru rakku Abdoulaye Diop Khass la loolu la ñu indi woon ci ay leeral ci photo boobu nga xamante ne gis nañu fan yi la yëpp ñu ngi koy dugal ci internet bi di wax ne kooku mooy aawo kon nag mën nañ jàpp ne ba fi ñu toll ni tey Soumboulou moom mooy aawo buuru këram ca kër Abdoulaye Diop Khass mbokk yi xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci Sunu People TV